salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Mor maa ngi lay ziar lu bari Ablaye Joxumpa fii ci Poroxaan déglu naa sa message bi ngi lay ndokkeel di siyaare mbokki jullit yëpp ci weeru gàmmu yi nga xam ne dëgmal nañ ko te gàmmu di bisub sëñ Tuubaa boo xam ne sëñ bi dawandoo wucce kenn ci ni muy gàmmoo te loolu luñ mën a vérifier la, lu bët yëpp mën a dajale li ko gàmmo jaraloon ak bu weeru gàmmo masaana teeru cawarte gi muy bàyyee sëñ bi nga xam ne day sawar lool, lu ko nit laaj mu jox ko ngir day jort ne danga koy waajale gàmmo gi ak yeneen di wax rek ne lii moom dama defe ne suñ boroom moo ko bëggee nii, ndax am na ñoo xam ne yàlla rëddal na leen yoon wi nga xam ne ca lañ war a jaar jëm fi ñu war a jëm muy alkande ëllëg. ndax bu dul dara suñ boroom wax na ci yonent bi wax na ko ci xadiisul xudsi, képp ku noonoo kenn ci sama wàlli yi man yàlla déclaré naa la guerre. kon guerre bi moom séqoo ko ki nga noonoo, suñ boroom ci boppam nga séqal guerre bi. sëñ Tuubaa nag moom pexe jeex na ci, ndax moom yàlla def na ko ni mu ko def ba noppi. ku mu naqari moom bu fekkee amoo kàttanu mën a dem ca suñ boroom ma ko def wax ak moom, booye boo nga xam ne pexe jeex na ci moom, ndax suñ boroom def na ko ni mu ko def ba noppi. te waxtu wu ne yàlla da koy dolli moom bu ko man sëñ bi ni ko yàlla def bu ko ni defoon ba noppi yemale ko fa sax ñu mën a wax, waaye da koy dolli da koy dolli. te bis bu ne ngay gis naqar wi nga am ci lim koy dolli, bis bu ne nga di ko gis. naqar woowu nag fi muy mujj ak yow mooy posen lay doon, da lay rey. li sëñ Ablaye Mbaye Peex wax rek mooy dëgg. ku yàlla nattoo loolu li mu wax ci plateau bi mu am ak Tunkara mooy li am. ku suñ borom nattoo loolu dugg nga bayo boo nga takk say kaake te xam ne musiba am na. sëñ bi nag moom da ko waxal boppam, maanaam lii ñuy wax nii dafa teel a alerté. moom bi mu gisee li ko yàlla defal xam ne ku mu naqari nga alku, da ko wax ay yoon. bind na wax ne tudd naa seetlu sama borom mi nga xam ne képp ku ma bañ mu alag la. subhanahu wa huwa alkarimu walhamid wa kullu man lam yahwa nii fa huwa kamid. ku ma bëggut alku nga la wax, loolu leer na. beneen bi dafa wax ne yàlla mi nga xam ne moom xudra ak iraada, moo am kattan, moo amul nameel. yàlla moom mu màbb na tabaxub samam noon bi li mu bëgg du ko am, loolu la wax. hadama dul qudrati wal iraada binaa aduwi lam yanal muraada la mu bëgg ci man ba di ko xool du ko gis. yàlla màbb na tabaxub samam noon, muy tabaxub mbañeel. wax na it ne ki ma bañ, ki ma tooñ yërëm naa ko, xamul ne yàlla la dëkk bëre. walama nafsahu alladi aadaani, ki ma tooñ alag na boppam, ki ma noonoo alag na boppam, ki ma noonoo tooñ na boppam. ñu ne ko lu tax mu ne li annahu baraza man hadaani. dafa xamul ne yàlla mi ma melal nii ma mel, yàlla mi ma melal nii ma mel, yàlla moomu la dëkk bëre. yàlla nag dëkk ko bëre am ci ndam munta xam. sëñ Mor sun borom moom ab dafa koy dëkk bëre ndax loolu mooy alkande, li nga bëgg doo ko am. kon sëñ bi dëkk koo bëre
ak noonoo ko képp ku ko def yàlla boroomam mi ko melal nim mel yàlla nga ko def. yedd yërëm ma ko gën yedd yërëm ma ko gën. kon Sëñ Tuubaa ngoog te mbañeel gi nga ko ëmbal li ci gën a metti mooy mbañeel gi du soppeeku. alamu man xasadani laa yansarim. waaw naqar wi ngay am yow mi ko añaane naqar wi ngay am ci sa xol naqar wi du soppeeku ba àddina di tukki amul insiraam du dañ waxtu wu ne naqar wi dafay yokk dem na sax ba tudde ko palpitation muy fér-fér te loola ñépp la ko boole képp kum dal rek ca nga bokk. xuluubu man lam yuhibbuni ala wajalin la wax ala wajal mooy palpitation mooy fér-fér ñi ma bëggul seeni xol ci fér-fér lay nekk te du yem ci fér-fér li ciy dolli ko mooy wala yulaaxuuna maaraamu walal baaba la ci teg. waaw li ñuy sàkku ci man duñu ko am buntu ba sax duñ ko gis te baatu fér-fér la Sëñ Tuubaa jëfandikoo. kon mbañeel gi loolu lay jur musiba la ci ki nga xam ne dal na la ndax bañ gi mooy bañ suñ borom ndax Sëñ Tuubaa ni mu mel waxut ne moo ni def boppam yàllaa ko ni def loolu la wax. wala ma nafsahu alladi aadaani li annahu baarasa man hadaani. ki ma noonoo tooñ na boppam ñu ne ko lu tax mu ne dafa xamul ne yàlla mi ma def nii la dëkk bëri. yàlla nag kenn du ko dëkk bëri am ci ndam moo tax li sëñ Ablaye Mbaye Pekh wax mooy li wér ku mu dal tuxul ndax kii moom yàlla def na ko noo xam ne xel sax mënta daj ni ko yàlla di yokkale yokkin wi xel mënu koo daj kon ku mu dal ku ne tuxul. beneen bi mooy tubaab yi moom képp koo xam ne nee nga sëñ bi da doon maroo ak ñoom waxoo dëgg ndax bu maroo woon ak ñoom lii am du am duñ ko exiler du dem naka jekk opposé leen ak fas yéene nërmeel seeni projet moo tax tubaab yi def ko lii ñu ko def génne ko ndax dem nañ ba pexe jeex ci ñoom ci moom Sëñ Tuubaa aw lëjal la woon ci seen loxo ñu ne nañ ko génne ndax luñ samp sëñ bi sempi ko kon ku ne dafa maroog ñoom waxoo dëgg te loolu sëñ bi moo ko waxal bopp moo wax ne tubaab yi génne ngeen ma samam réew ngir bañ yàlla. beneen bi moo wax ne tooñ nañu ma ñu ne ko ñu la tooñ mu ne ñi ma génne samay kër ci lu du dëgg. zalamani man axrajuni min duyur bi xayri xaqin tooñ na ma ñu ne ko ñu la tooñ mu ne ñi ma génne samay kër ci lu du dëgg. jàkkaarloog ñoom wan leen ne da ngeen a bokkaale yàlla da ngeen a wutal yàlla ñett te man mii ngeen génne doon gu ma doon jaamu yàlla tax ngeen génn. yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi. beneen bi nee na leen génne ngeen ma sama suuf si ma dëkk te bañ rasulullahi tax ngeen def ko. qad axrajuniya min ardi li bugdihimu xayral waral mustafa wal kullu du damadi. añaane yonent bi rekk tax ngeen génne ma ne ci seen biir di wax di leen wax lim leen di wax. tubaab yi damay wax ne buñ amoon ñu leen di defal tarjama fawriya te am na sax bari na lu sëñ bi wax firil nañ leen ko loolu da leen daan naqari ba choc la daan def ci ñoom. sëñ bi toog ci seen biir di leen wax ne maa ngi ci seen biir yéen di toroxlul yàlla mi ma bind di leen won ne bañ naa leen li fekk tuubalu leen yàlla. loolu sëñ bee ko wax loolu sëñ bi moo ko wax waaw sëñ bee ko wax. lahu tadarratu fiikum mubghidan lakumu maa lam tatuubu lahu wallahu qad shahida. maa ngi ci seen biir di toroxlul yàlla di ko jox lim moom di leen won ne bëgguma leen li fekk tuubalu leen yàlla. te moom képp la woon ak ñoom sëñ bee ko wax. bi hifdihi saanani waxdi wa karramani bila sihaabin wa xawli kulla di xasadi. yàlla moo ma wattul boppam man képp anduma kenn bila sihaabin moo ma wattul boppam teralal ma boppam anduma kenn wa xawli kulla di xasadi te bu ma geesoo ñu ma bañ képp lay gis
sëñ Tuubaa ko wax. kon wéetoon na ci seen biir courage ba mu amoon di yokku ci seen biir mu leen di wax loo xam ne weñ mu ci dal dee. boo duggee ci xasida yi xas na leen xas bu nekk ci àddina wax na leen ko. jàngal xasida ak Laysal Birru kii werante naan sëñ bi day kasole tubaab yi day raayanteeg ñoom dafa yërut xasida ak Laysal Birru bu fekkee xam na dara. ku jàng xasida ak Laysal Birru da nga xam ne sëñ Tuubaa musta wax tubaab lu neex. lum leen yëkkut ci àddina amut. antum jamian xusubum musannada xuqat lakum mawidatun musaddada waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum lahum adabun wa nikaalun wa naqam. wax na leen ko kon bàyyiwul dara. tabban lahum tabban lahum tabban lahum taxsan lahum taxsan lahum taxsan lahum uffin lahum uffin lahum uffin lahum. loolu tubaab yaa ngi xam li sëñ bi wax lu mu doon. tubaab yaa ngi xam li sëñ bi wax lu mu doon. kon kii musta maslaa ak tubaab ci àddina. yow mi wax ne daana maslaa ak ñoom amal courage su dem xool li sëñ bi bind bu fekkee fer nga ijji su fekkee xam nga dara waxuma sax nga dem ci xasida yépp loolu waxuma ko jël ci ñaar ba ñett rek demal nga wuti xasida ak Laysal Birru moom la ko sëñ bi tënkee. Laysal Birru demal nga wuti xasida gi jàng ko à tête reposée su fekkee fer nga ijji da nga xam ba xam kii doon na maslaak tubaab yi wala déet demal nga wuti xasida ak yaa jumla. ñoom ñoo wax lii ci sëñ Tuubaa mu nekk ci seen biir di bind booba ba tey. xalimaam gi moo doon armam ci la doon jihaade. xalimaam yi lim def lépp tubaab yi ci xalimaam yi la leen ko def. daa mujj sax taxaw ne dootu bind ndax deegu gaaw gu tubaab yi doon dee ci Gabon. mu sëñ bi wax ak sunu borom ne ko deegee ma jaaxal deewin wu gaaw mel ne aw bi li ñuy wax épidémie moo leen di song mu ne ko sa xalimay jihaad yii moo leen di rey te soo tëywut sa xalima danañ dee ba jeex. sëñ Tuubaa ci mbaax gi nga xam ne mooy li Jean Antoine wax mbaax gi nga xam ne noonu ak keneen a ci yem mu wóor ko ne kon bu tëywut xalimaam ñu dee ba jeex yéenewu leen ñu dee ba jeex. mu daal ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam tatuubu li ilaahi algaafiri lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaqi muhlikin xannaasi. su ma téyul woon sama xalima giñ naa ci yàlla ne danañ dee ba jeex waaye jéggal naa ñépp ngir jëmmi suñu borom. kooku mooy sëñ Tuubaa. xalima yooyu bi mu ñu bisee gis nañ ne way juróom wu sëñ Tuubaa fonkoon lool muy sëñ Mbàkke Kajoor. sëñ bi sëñ bi jël na xalima yi jox ko ne ko xalima yi ma doon liggéeyale yàlla ci géej gaa ngi nii xalima yi nag deesu ci tooñ deesu ci fayu ak tooñ duñ ko joxit ku amutub cër ci suñu borom. kon moom xalimaam googu képp la yor musta yor fetal musta yor paaka musta yor lañset waaye ci xalima gi mooy kanoom ci la def lépp. moo tax am na naar boo xam ne wax na ne garibun la daa jundil ida wa silaahuhu midaadun wa aqlaamun turayasu bi sukri. ku tumuranke ci biiri noonam te benn arme rekk la yor muy daa ak xalima di ko tookeele sant yàlla xalimaam gi ci la leen def lim leen def. kon loolu dàq nañ ko jooju wax tege ne fële dara du ci dëgg. maslaa meeg tubaab yi dara amu ci. sëñ bi moom moo waxal boppam ne du mu daahana daf ne du ma kasole ab musrik. loolu ca maa yumba la ko waxoon ba mu koy wax moo géej gi képp la te géej gee ko seereel boppam. walishhad bi anni laa udaahinu musrikan xalilan habiban lilladi karramal janba. yàlla rek laa fi nekkal waaye du ma def mudaahanatu akum musrik. kookoy sëñ Tuubaa diggam ak tubaab yi. bi muy bind manoon naa stressé waaye sëñ bi dara du koy stressé loo ci àddina dara. ndax moom lépp lu mu gis yàlla la ca gis maanaam wéetut yëgul ne wéet na yëgul ne wéet na maanaam waxtu wu nekk mi ngeeg boroomam li ko wër lépp tegu ci bët. moo tax loolu ñuy wax stress ak manque de tranquillité d'esprit du dal sëñ Tuubaa. moo tax du bind lu kenn di laalaat
koo mën a doon loo agrégé mbindam yi booba ba tey jii ñu ngi fi laa wax ay borom yi xam-xam di ko yër di ko xool amu ci virgule lu ñu tuxal amu ci lu ñuy changé dafa jamono waxtu wu ne day mel ne li muy wax tayee ko taxoon a jóg. naar yi nga xam ne ñoo nàmp ak al-lugha al-arabiyya ci Mauritanie wax nañ ko bind nañ wax ko ne ko Sëñ Tuubaa yow tooñ gi ñu tooñ dafa metti ndax suñ langue arabe jël nga ko suñu naxwu yaanu ko dàq suñu arud yaanu ko dàq ila axiri yi nee nañ ko yow tooñ nga nu ndax nun li nàmp nga jël loolu ay naar a ko wax liñ nàmp moom nga jël kon tooñ nga nu kon ñooñu xalaatuñ lu ñuy soppi ci li sëñ bi bind wala luñ ci yokk te nag waxtu wi mu koy bind ñu ngi ko tiimale ay fetal ak i kanu ak i jaasi te mucc na ca najawtu min fitanil aadaayi id qasaduni bil madaafici turran wa sakakini ay kanu ak i paaka ñu ngi ko tiimale ti waxtu woowu te du bind lu kenn di dindi du bind lu kenn di dindi moo tax am na naar bu ko wax ne ko yow course bi bokkoo ci ndax ñiy course fi ñu war a yem fa nga tàmbalee di yéeg tajaawazta miqdaara nihaayati fi l ula fa ma laka fi kasbi l maali munaziu miqdaaru nihaaya ñiy course fi ñu war a yem fa nga tàmbalee di yéeg fa ma laka fi kasbi l maali munaziu ñiy xëccoo place bokkoo ci daal ca mujj ga mu ne ko ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam mbindeef musta daje ku mel na yow fa baada rasulillahi lam yulfa mislukum waliyun li astaatil makarimi jaamiu loolu am naar a ko wax ca Mauritanie diiwaanu naar yi ni mu toll kenn musta gis dawaawiin yu toll noonu ci loo xam ne woy nañ ko Sëñ Tuubaa te xam-xam am na fa nag waaw foofu mooy ardu saalihiin xam-xam am na fa sin xirtu yoona yooyu liñ yor ci xam-xam kenn yoru ko te liñ wax sëñ baa ngi fi te kenn mënu koo jeexal kon mbañeel li ñuy wax haine viscérale boo xam ne day dem ba éclabousser nit ki mënatu koo nëbb yàlla ñu ci yàlla musal parce que da lay rey daf lay rey suñ boroom neewoon na ku noonoo kenn ci sama wàllu yi rek déclaré naa la guerre alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man qalaaniya yardau kenn ku ne na xool boppam dana mën a xam kiif dana mën a xam fu mu bokk. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar